dellu siwaat bi hamdillah ci sant sunu borom subhanahu wa taala mi ñu baaxi ba ñu dellu siwaat jógee ci Turquie dellu siwaat di sant sunu borom bu baax a baax a baax a baax ñu fas yéene dellu siwaat ci majlisu saaniya mooy suñu gitaayu ñaareel ci ëttu rijaal ñu fas yéene waxtaan di ko sof ci waxtaan wu jëkk wa di Abdul Xadim mel ni nag ni nu ko waxee woon te njëlbeen rek noonu la ñuy fas yéene saxale sunu borom subhanahu wa taala dafa wax ni wa man arada al axirata wa shaa laha saxyaha wa huwa muminun fa ulaika kaana saxyu maskura kullan numidu haulai wa haula min atai rabbika wa ma kaana ataa rabbika mahzura kon loolu aaya boobu nga xam ne dafa wax ni képp ku bëgg suñu borom defal la ëllëg cër ku namm alaaxira rek jëfal ko fii jëf jaña mooy lu yàlla sant ku yàlla sant sa jëf rek bu ëllëgee mu fay la waaye nag kenn mënta am ëllëg dara wala benn cër ci jëfaloo ko fii jëf ja nag lu néew mu bari na ko yàlla sant foofu nag dara du fa doy loolu moo tax Sayxul Xadim bi mu dikkee moom foofu la taxaw ba yàlla sant ko sant léppam moom léppam la yàlla sant kon ci biir loolu ni ñu ko waxee woon rek lii nuy waxtaane tey day jëm ci fi jamono toll suñu boroom dadaa wax alayhi salaatu wasalaam ne ko nay fàttali ndax fàttali mooy jëriñ ñi nga xam dañoo gëm kon nag jamono bu nekk day am loo xam ni daf tey xew kullu yawmin huwa fi sha'nin di ko suñu borom di wax doonul lu muy sos yubdiha waaye wala yabtadi'uha nee na lu may feeñal la waaye du lu may sos léppam noppi na démb lu ca jot nag rek bu agsee mu feeñal ca la mu war a feeñal kon fi ñu toll ci jamono dafa mel ni li fi wàcc ñu koy tudde alwaba moo di mbas waaye bu nu delloo rek di déglu ci sëriñ bi di sukkandiku ci moom dañuy xam ni ñi xamul ñoonaa kenn xamul fajam jàngoro joo xam ne amul faj amul kenn ko wala xamuñu ko ñoom nan wax ni xamuñu ko waaye mat la bu sifaa yi boo jàngee ci njëlbeen gi rek da ngay dégg li sëriñ bi wax hamdan li munsili dana wa daa i lu mu ca teg wa munsili sifaa i wa dawaa i kon won na la ni lu amul saafara amul ndax ci bopp mat la bu sifaa yi dégg nga li mu wax sant gi mu sant boroomam la tàmbalee ki wàcce li ñuy wax songo muy ak ràgg woppi xol ak ki nga xam ni moo wàcce tawat juy dal nit mu ne waaye bi mu wàccee ñaar yooyu muy songoom wàcce tawat muy ràgg buy ne ci yaram muy tawat xol ak tawat yi yaram mu ne waaye bi mu wàccee ñaar yooyu nag yëmu ca wa mun si li sifaa i wa dawaay daal di jël nag li nga xam ni mooy wàllu yaram bi li docteur war a faj mooy dawaay la ca des nag muy sifaa u mooy li nga xam ne ay ñaan lay doon yoo xam ne itam nag bu boobaa da ngay daal di delluwaat nag ca la mu ñu waxoon muy alquranul karim téere boobu nga xam ne bàyyiwul dara ca fàttewul dara dégg nga ci sëriñ bi wax huwa sifa min kulli daa waaye nag li man alay ixtamadaat wa man abaahu turida saa xasratin wa nadami kon nee na alquran moomu mooy saafara lépp mooy saafara lépp bépp ràgg rek bu mu mën a doon rek nee na alquran da koy faj waaye nag ka muy faj mooy kan sukkandiku ci alquran ca doyloo ko ndax nee woon na wan nasiru minal qur'aani wa shifaa wa rahma waaye nag lil mu'miniin faaw nga gëm ko ñi gëm te gëm alquran la alquran di faj waaye ku ko gëmul mënu laa faj mu ne ci lii ma wax nag képp koo xam ne kii weddi nga ko da nga perte ku weddi loolu rek perte alquran moo mën a di saafara sëriñ bi dafa waxoon ni suñu borom raafi'u birfahil kitaaba wal furuu ma al ahadisi shahisan boo kon dafa waxoon suñu borom ni ko alquran moomu nga yëkkatee ko ci man moom moomu nga xam ni mooy saafara te itam maa ngi lay ñaani addis yi nga xam ni mooy yi wér
muy wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ahadis yooyu yëpp itam maa ngi lay ñaan nga defal ma ko ak la ca tegu muy bànqaas yi yëpp loolee nga jagleel ma ko nee na loolu nag la suñu borom def moo tax sëriñ bi mooy saafara kulli daal gis nga bindam def na ci sifaawu kulli daay fu nekk kon looloo tax alquran moomu mu ni musihat lii sihaawu xayril baraaya xaari an xaadiman bi saf mi daaj mu ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam mbooleem yu wéram yi nga xam ne moo nekkoon ay waxam yépp dañu koo nocci nee na jox ma ko man xaadim rasul kon alquran ak la ca wér lépp buy ahadis yi nga xam ne mooy wax yonent bi sëriñ bi nee na yooyu yàlla da ko koo jaglee lii di war baa nag nga xam ne mooy li ñuy wooyee mas sëriñ bi wax ni suñu borom da ko santoon bu wér ne ko nag cant gi ma sant ci sant sama lépp man de li ma gën a sante mooy sallamta ahli wa maali wal iyaalu maan min al wabaa'i wa fii daarayni maa xaabu nee na ko musal nga sama ñun ñëpp musal nga lépp loo xam ne lii am naa ko muy alal joo ma moomale ma del ci jàmm njaboot géppit musal nga leen ci lan minal wabaa mépp mbas moo xam ni mu mën a doon la muy mépp mbas musal nga leen ci fi daara yi ni nag musal nga leen àdduna ak àllaaxira seeni yaakaar du nu fooy mukk kon ka waxoon loolu moom xam na lépp fàggu na lépp fàggu mu ci lépp moo taxoon mu ni man boo gisee ma bind jubluwuma ci dara lu dul rek laayo biir mbindeef yi bëgg mbindeef yëpp rek di jariñu daan nii ilal xaat yi la ko waral mooy nasiihatu lil wara dama ñëw rek ngir laayo biir mbindeef yi yëpp kenn ku ci nekk fu waay mën a nekk mën a jariñu ci mbindam loo ci sos lu mu mën a doon ci mbindum Xaadimu Rasuul rek su boobaa loola da nga koy am moo taxoon mu ni sunu borom daawtuhu wala stajaaba karama wa niltu ma rumtu wa ma lam aruma woo naa ki ma doon woo di sunu borom wuyu na ma ci lépp kon nag am naa la ma doon sàkku ba am sax lu ma amul te yàlla sant ku ma sant rek moo waral loolee kon nag loolu mooy mbindum sëriñ bi mooy sifaa u kulli daa yi waaye loo ci jàpp nag na nga ko doyloo boo ko defee ngir sëriñ bi rek suñu borom dana la defal sifaa u fi dunya lépp loo ragal it doo ko gis ndax loolu sëriñ bokk bind te itamit ne yàlla nangul na ko nangul ko léppam santal ko léppam kon ñu yem ak yéen foofu doon leen xamal ne rek ñëw nañu ci jàmm di santaat bu baax a baax jërë ngeen jëf assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu di gërëm it nag alxadim yéen mi nga xam ne waxtu wu nekk ñoo ngi koy ànd ak moom jëwriñ ji di sëñ Maam Mor Touré ak jëmu ji nga xam ne génn mooy loxoom di Pape Abdoulaye Dia di ñaan yàlla defal nu tawfeex assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu